malhonnête kooku nit yàlla sàkku ko mais loolu day won ne ñoom xamuñu xaalis gis nga xaalis bu ñuy wax en terme de finance ku def tuuti finance man c'est pas ma spécialité mais li ma ci xam boog dégg si spécialiste di ko waxtu mu leer ma mooy xaalis même boo ñëwee Europe gi li ngay njëkk a xam mooy xaalis du billet xaalis ay chiffre la xaalis ay chiffre la koo dégg mun a am na xaalis dugal na ko ci oto dugal na ko ci kalpe dugal na ko ci sacoche kooku yorul xaalis loolu weccet la xaalis tant que mu ngi dugg ci oto tant que mu ngi dugg ci ay sacoche ay sac à dos loolu weccet la loolu man maa leen ko wax léegi nag bu fekkee xamoo loolu yow gestion traditionnelle de l'argent nga xam buñ la nee 1000 milliards da nga naa loolu de moom xanaa moom ay camion ngay chargé moo tax bi ñuy def seen caricature boobu camion lañu indi parce que xamuñu xaalis c'est des chiffres à travers ton portable